Bisimilah daleen ak jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV ñu doore ko ak L'As quotidien téeméer ak fukk ak juróomi lampadaire yoo xam ne nag dinañu ko def ci zone rurale yi ngir rek yombal wàllum courant ci Sénégal. Ba tey L'As quotidien mi ngi wax rek ci gouvernement bi nga xam ne nag def na benn cantonnerie GMI fi nga xam ni moom mooy arène nationale ginnaaw fitna yu nemmeeku woon ne am na ci boobule bërëb dépêche yéen kaay ñëwee tey ji njëggu takku gi nga xam ne nag suñu njiitu réew yi ñu ngi koy def rek. Ci avion présidentiel ba tey ci dépêche yéenekaay mi ngi wax ca Mali ginnaaw ba nga xam ne nag amoon na coup d'état colonel bi di Assimi Goïta moom nag daal dina jël nguur gi. Direct News ñëw ci li nga xam ne moom mooy sàccum suuf ak escroquerie ñu ngi ciy joxañ baaraamu tuuma Mame Boye Diao ak Lamine Dieng. Ba tey Direct News gën naa yaatal sax ne Descos ak président de la République ñu ngi leen ci woo. Libération yéenekaay ñëwee ci division des investigations criminelles bi def liggéey ba am solo tekk loxo Nafissatou Gueye di ab soxna nag boo xam ne ci Facebook bi la nekkoon di def rek ay ñaawteef bu ñu sukkandikoo ci li ñu koy toppee ci wàllum koppar toll na ci 63 millions ci suñu xaalis. Di fàttali it journal bi di Libération mi ngi wax rek ne état bu Sénégal ak Prodac daal na leen condamné ñu fay ay milliards ci ñaari fournisseurs yu leen doon jox rek ay bagages. Alerte quotidien ñëwaat ci coowal avion présidentiel bi le Ousmane Sonko nag daal na cay addu. Maire bu Guédiawaye Bougazeli candidat la ndax maire yi bu Guédiawaye Bougazeli ndax candidat la ngir wutu Aliou Sall mooy laaj boo xam ne nag waa Alerte quotidien daal dinañ koy samp. Tribune yéen kaay ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy candidat ci élection locale yi le Khalifa Babacar Sall daal dinay wax waaye it nag di teggi rek ay tuuma yoo xam ne am nañu ko wax ngir ne dafay liggéey coalition bu jëm ci opposition bi. Le Soleil ñëwaat ci hôpitaux yeeg case de santé yi foofu ca Kaffrine askan wa nag seen xel mën naa dal ndax rek dinañu am li nga xam ne moom mooy hôpital bu mucc ay yëpp l'info yooyu yéen kaay ñëwaat ci Khalifa Sall yi nga xam ne nag bañ na benn yoon ne du dee ci wàllum politique ginnaaw sax ñu bari nee nañu nag mënul samp ndëndëm waaye moom Khalifa Sall di leader bu taxawu Ndakaaru mi ngi wax rek dina amal coalition moom ak opposition ngir rek fii nga xam ne moom mooy élection locale yu 2022. Critique yéen kaay ñëwaat ci douane ak it garab yi nga xam ne nag daal dinañu yokk njëg yi. Li quotidien ñëwaat ci sàccum bant yi nga xam ne am na foofu ca Casamance. Président Macky Sall nag ma ngay yëngal waaye it mi ngi wax ak ki nga xam ne moom mooy Adama Barrow. Élection locale Li quotidien dellusi war na ci Khalifa Sall dana samp ndëndëm. Dakar Times ñëw ci Medina Baye ak Touba ay rafetal nañu nag seenu diggante ndax gis nañu ne li ñuy xeex rek mooy xeexal l'islam. Vox Populi ñëwaat ci MD Incrime yi nga xam ne nag ñoom ñi ngi annoncé ay plainte ci njiitu réew mi ginnaaw fitna yi fi amoon ci weerum février jàpp weerum mars. Source a ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy élection locale yeeg récépissé yi. Walf Quotidien xëtam bu njëkk Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne tey ji ñamu àndaloon muy ay alliés nan la ñuy mujjee. Sud Quotidien yeeg ñëwaat ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne amoon na fi waa M2R nag daal dinañuy rek daal di tàbbal ab plainte ci ndoddu ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Les Échos yéenekaay ñëwaat ci sàkku xale yu góor yi foofu ca Daaru Cubbut Jaxaay benn nag koo xam ne ab maître coranique la moom la ñu rek teg loxo daf doon defloo ay yëfu ñaawteef wàllum góor jigéen acte contre nature ci ay mineur moom nag ni ñu koy toppee bokk na ci ñetti xale yu góor yoo xam ne jot naa egg seen kaw ak ñeneen ñoo xam ne nag seen at mi ngi toll ci juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent jàpp fukki at ak ñeent. Ki nga xam ne nag moom moomoon pistolet boobule te mu defoon jëye ca Wakizane Nimzatt daal dinañu jàpp ak moomoon boobule pistolet. Tàggat yaram Stades yéenekaay diggante rek Zambie ak Cap-Vert Aliou Cissé dinañu ko xaar tey ji mu daal di wax. L'Observateur it ñëwaat tey ji ci ay confidence ki nga xam ne nag moom rek la ñu faat foofu ca Jaxaay di Mamadou Diakhaby. lu doy waar la ñuy tëjee ma nga xewee foofu ca Mbour. Astou Marena di yaayu xale bu jigéen bi nga xam ne nag daal nañ koy sàkku ci école ba wax na kàddu yu doy waar. Moom nee na sax jëkkëram daf doon wone ay film porno doomam bi avant muy tëdd ak moom. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.